li gën a fës ci ayu bis bi Sud Quotidien lañ ci àndal KSD TV. li gën a fës ci ayu bis bi ñu génn nii li Sud Quotidien ne li nga xamante ni mooy coowal Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni mooy Ndiaga Diouf li nga xamante ni mooy seen coow la nga xamante ni toppoon nañ leen ko ay ati at bi ginnaaw bi nga xamante ni Ndiaga Diouf moomu na gaañu na ci ay at yoo xamante ni yàgg na loolu coow loolu ñu sulliwaat ko diggante ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf ki nga xamante ni nag mooy Barthélémy Dias kon coowam jeexagul ba léegi boo moytul dina ñàkk li nga xamante ni mooy ndombal tànk yi nga xamante ni amoon na ko fii ci réewum Sénégal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni mooy yaakaaru Sénégal yi ki nga xamante ni mooy la Sénégal yi jàpp ne moom mooy seen yaakaar ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko bisu tey bi la 14 décembre lañ ko war a atte fii ci Sénégal xamal gars yi ne ndax dina bokk ci élection 2024 ou bien du bokk waaye lu si mën di am lépp tey lay leer moom ay mbiram dara leeragul ci ndax xamaguñ ndax fan la féetee ndax dina bokk wala du bokk loolu nag lañ tey nag lañ ciy xam lu leer ci kanamu justice bi nga xam te ni moom mooy yore wàllu dossier boobule moom Barthélémy Dias moom le 22 décembre lañ ko war a atte incha allahu taala ci dossier Ndiaga Diouf kenn mënagul xam fan la dossier am di yem ak fan la dossier am di mujjee moom la nag moom la Sénégal yi laajte naan dossier bi nga xamante ni moom lañ ko toppee mooy dossier Ndiaga Diouf ak Macky Sall naka la ñu defee woon seen dialogue bi ñu woote woon ndax kon xanaa dafa am loolu ca lalu woon am déet loolu nag Sénégal yi lañ koy laaj ci beneen jotaayu xibaar fii ci KSD TV.